asalaamualeykum wa rahmatullah. asalaamualeykum mbokki waa réew mi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi fi tooge jataayu Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp. di nuyu Sëriñ Cheikh ibn Cheikh Saaliwu Mbacké ak Cheikh Mouhamadul Bachir, sama sëriñ di sama yaakaaru tey ak ëllëg. noo ngi wéy ci di waxtaan ak yéen ci loo xam ne ay xew-xew la yoo xam ne ci jamono noo ngi am yaakaar lool ni bu waxtaan wi àggee ca cappaandaw ga lu bari dina leer ci boppi képp koo xam ne yittewoo nga xam mbirum jamono ak tolluwaayam ak xew-xew yi, di nga ci xamee lu bari. démb nag yàlla dogal na mu tàmbali woon di leeral juddub duché de Normandie bii ma dëkk ak ni buuru Normandie yilifee France ak ni mu demee ba ñàkk nguur gi ak lam ko jural, ak génnee gi ñu génnee yahud yi Angleterre, ak it tuubloo gi ñu leen daan tuubloo forcé, ak la mu jural église bi ci ay jafe-jafe, ba ci xalaat yu bees yi nga xam ne moom lañuy wax ni mooy xalaatu humanisme, ak li ci juddoo ci biir ak ci biti. ba ñu àggoon ci waxtaan di leen leeral ni ñu fexee ñoom ba dagg diggante nit ki ak boroomam, ba nga xam ne dafay mel ni ku émancipé wu, maanaam koo xam ne yëgatul ni am na kilifteef diggam ak boroomam, waaye li muy sàkkoo xam ak li muy wuta xam ak li muy topp ci dundam yépp mi ngi tàmbalee ci jëmmi boppam ak ci lu mu jëf ak lépp loo xam ne dina ko may bànneexu àddina ak réussite. nga xam ne kon waxtaan yooyu diggante boroom alal yi ak boroom xam-xam yahud yi ak lenn ci tubaab yi moo yëbb ci xelum askan week mbooloo mi ba lu bari juddoo ci. dinañ ci wéy nag ndax dafa mel ni ñoom bi ñu tàmbalee di waxtaan ba am ay boroom xam-xam yoo xam ne mooy li ma wax démb rekk, dara gënta ñàkk doon kaaraange ci am askan itam ay boroom xam-xam yoo xam ne yàlla dogalul ñu am wërsëg. loolu kon ba tey dañ ci gis ne jamono dafa mata bàyyi xel, mooy lancer un appel ci mboolem autorité yi nga xam ne dinañuy yilif ay boroom xam-xam, ñu leen di toppatoo, di leen saytu, di fexe ba duñ soxlaal kenn dara. ndax boroom xam-xam bu mënul boppam ak ku jege kilifa lool te mënul boppam, loolu dina faral di jur ay jafe-jafe yu bari ak i coono yu bari. kon nag fii ñu toll mooy ñoom théorie laïcisation bi nga xam ne moom lañu nekk ci diggante nit ki ak boroomam, ni ñuy fexee ba nit ki nekk nit koo xam ne dafa laïc, maanaam daray diine dootul nekk ci moom. loolu nag àggoon nañ ci citation Erasme bi, nga xam ne lii bi mu commencé di xew ñoom dañu wax ne ci séisme xalaat yii, maanaam bi xalaat yi dajaloo ba jaxasoo ci bopp nit ñi, nee nañ danga ciy jàpp ñetti date yoo xam ne ay dati juddu la ci ay nit ak dati faatu ci ay nit. la ca jiitu mooy ñetti ñii, muy Erasme
ak Luther ak Loyola. ñett ñooñu nga jàpp kenn ku ne date de naissance am ak date de décès am. Erasme mi ngi gane àddina 1469 mi ngi faatu 1536. Luther mi ngi gàdde àddina 1483 mi ngi faatu 1546. Ignace de Loyola mi ngi gane àddina 1491 mi ngi faatu 1556. ñu wax ne ñoom Erasme mooy maanaam keno bi nga xam ne ci wàllu xel moo taxawal Renaissance. Luther mooy maanaam li ñuy wax l'avatar théologique, maanaam jëmmi baatin bi nga xam ne moo ëmb humanisme. nee na nag Loyola moom mooy ki nga xam ne daf koy yeesal te moom it mooy lijjanti ba fexe ba autorité papale yi daldi ne ñoom léegi dinañu génn ci mbiri nguur yi ndax lu ci bari donnante yi dafay am jafe-jafe. problème mu succession yi booba autorité papale yi dañ ci daan dugal seen loxo pour légitimer benn buur wala ñu ñàkk ko légitimer. léegi nag ñoom ci Loyola moom moo fexe ba léegi diggante buur yi ak pape bi ci boppam mu doxal ci mu fexe ba ñu tàggoo. nga xam ne kon buuri àddina yi niñ daan toogalee pape bi nga xam ne fu mu mën a nekkit balaa def wala balaa wax tàggu pape bi ndax day jàpp ne moom Christ bi rek la fa nekkal, loola day daldi am jëmm nag daldi taxaw. En effet, on se souviendra qu'Henri VIII, roi d'Angleterre, se séparait de Rome en 1534 en dépit de l'opposition de l'humaniste Thomas More, premier chancelier du royaume qui fut condamné à mort et exécuté. Erasme, Thomas More et Nicolas Machiavel se voyaient périodiquement 2 fois par an. dafa am buuru Angleterre boo xam ne maanaam li ko génnee ci église bi sax dinaa ci ñëw nii ci suuf. mbiri jigéen la itam ndax dafa am jigéen ju mu takk ñu dem ba ci biir pape bi daldi ne sëy boobu daganul mu def schisme. dinañ ci ñëw. Erasme tudd naa ko léegi, Thomas More tudd naa ko léegi, ak Nicolas Machiavel moom it ku mat a jàpp la ndax mbooleem kuy politique rek Nicolas Machiavel mooy sëb sëriñ ci politique. loolu moom amul lenn luñ ciy werante ak ku mën a doon. képp koo xam ne yaa ngi politique ci kaw suuf yaa ngi roote ci xam-xamu Nicolas Machiavel. ñoom ñett ñii nag dañ daan gisee ñaari yoon ci at mi. Ils ont affirmé avoir tracé les plans de la reconstruction de l'homme. ñoom gannaaw seen gise yii nag nga xam ne dafa bari lum daan am, ci lañu wax ni ci lañu taxawal nag li nga xam ne mooy tabaxu doomu aadama ci boppam. biñ ko taxawalee nag ba mu ne jodd nag léegi nag ñu ne kon li ci des mooy tabaxal ko nag temple. xam naa duma ko mën a tuddee maanaam temple daal barab lay doon boo xam ne dañu fay jagleel rekk nit ki ñu tabax mu def ay mbiram. kon at mi ñuy wax 1662 le temple nommé Royal Society sera fondé. Il sera à l'origine de l'hégémonie mondiale britannique et de celle des USA actuelles. Élément capital et déclencheur sera Isaac Newton. Donc Royal Society ñoom 1662 lañ ko taxawal. foofu nag day mel ni lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu biir ak nas ak nocci, ci loo xam ne mbooloo mi duñ ci am ak yëgoo ak ñi ci des, keroog lañu ko taxawal. bi ñu ko taxawalee nag
maanaam ñu ngi gën a sukkandiku ci xalaat ak conviction yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci Isaac Newton. ba léegi da ngay gis ne rek mbiri yahudi ya da ciy daal di dugg. maanaam moom daf leen wax ne leen déjà Isaac Newton bi schisme bi amee moom ci église anglicane la bokk, maanaam ajootuñu Angleterre, seen église ajootul ci Rome. moom nag dafa ni gëm na ni yàlla mi ngi fi, waaye teewul gëm gi ak xel mi, xam-xam bi mën a ànd, waaye nag da nga leen di tàggale. waaw lu ci nekkit maanaam nga am foo ko wéer, waaye du nekk loo xam ne mën nga leen a boole, maanaam faw nga benn bu ci ne rek nga doxalal ko boppam. kon le 24 juin 1717 moom la ñu jàpp comme date officielle de la naissance de la franc-maçonnerie. mi ngi juddoo ci Londres aussi, ci benn espèce restaurant yooyu rek gaa yi daje fa. waaye nag Angleterre dafa amoon mi ngi juddu ci benn association boo xam ne ñaar ñoo duggante. mu ñaari ñi nga xam ne ñoo woote jataay bi keroog, kenn ki protestant la, ñoom ñaar ñëpp ay ministre lañu. kenn ki mi ngi tudd John Theophilus Desaguliers, philosophe et ardent défenseur de Isaac Newton, ak keneen ku ñuy wax James Anderson. ñoom dañoo fusionné seen corporation occultiste yi, maanaam seen temple yi nga xam ne la cay xew lépp lu ñuy nëbb la, ñu boole ko nag ak benn corporation boo xam ne ñi ko taxawal ay maçon lañu. Londres dafa mas a lakk gu metti. lakk gi am na 4 fan. bi mu lakkee nga xam ne booba liggéey ouvrier rekk moo fa taxaw, ci la maçon yi njëkk a def corporation. nga xam ne corporation boobu ay ouvrier rekk a ci ne. ñoom nag ñoo duggante ak corporation occultiste bi ñu tuddee Rose Croix. am na sax benn rabbin boo xam ne bu juif bu ci def témoignage, ndax dafa ne il existe dans la franc-maçonnerie une doctrine secrète, philosophique et religieuse introduite par la Rose Croix gnostique derrière un paravent officiel. maanaam moom rabbin bi nee na franc-maçonnerie moom am na wàllu xam-xam boo xam ne xam-xamu biir la, am na diine, am na falsafa, waaye nag am na it li ñuy wax gnose, moom la boroom xam-xami tasawuf yi di méngaleeg xam yàlla, mooy maarifa. boo demee ci côté juif yi moom la ñuy wax maanaam kabal ci boppam, c'est la transmission littérale. donc moom loolu la wax. mu ne nag paravent officiel bi mooy léegi dañoo jël kii bi nu mu tuddati, corporation ouvrière yi teg ko ci seen kanam. moo tax dina bari ay témoignages yoo xam ne buñ demee ba ci kanam di ngeen gis ay kilifa yu mag, lu mel ni ay Lénine, lu mel ni ay Napoléon, di wax ne les francs-maçons c'est un tas d'idiots. waaw parce que kii bii moo tax, paravent bi bu officiel bi moo tax. am na beneen abbé tamit boo xam ne Barbier la, dafa wax ne il y avait une époque une société alchimique dite des Rosicruciens, héritiers de l'ordre des Templiers et qui conserve le gnosticisme primitif. Son fondateur est connu sous le nom de Christian Rosenkreuz, 1378-1484, qui avait parcouru la Turquie, la Palestine, l'Arabie et tout l'Orient, remontant ainsi aux sources de la tradition ésotérique de toute la gnose, opposant cette science à l'ignorance et au fanatisme. C'est très important. waxoon naa leen fi waxu templier yi,
l'ordre des Templiers. léegi nag kii abbé bi dafa wax ne li xew ci biir mbooloo mi mooy dafa am mbooloo mu ci juddoo mu ñuy wax les Rosicruciens. ñooñu nag Templiers ya disparaîtroon nga xam dañ ne woon mëyi kenn xamatul fuñ ne ak seen alal yu bari ak yooyu ñoo ci fëlaat. léegi nag mu am ci seen biir kilifa goo xam ne moom la ñuy wax Christian Rosenkreuz. moom moo dem Turquie ak Palestine. gis nga fa nga xam ne ordre templier fa lañ amoon seen xilaafa gu mag ga nga xam ne ñi ngi nekkoon ci temple de Salomon bi dëkkoon fa. kooku foofa la dem, maanaam fu ci ne mu demaat ci cosaan bi dem saytu lijjanti ba xam mbir ma nan la doxee ba agsi fii. léegi nag nee nañu ñoom il oppose cette tradition gnostique à l'ignorance et au fanatisme de l'église romaine. saa boo déggee ñuy wax fii ci ignorance maanaam dañ koy jëme ci ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla. La gnose est une doctrine secrète qui procure le salut face à l'ignorance de l'église. ñoom daal la ñuy waxtaane ci seen biir mooy loo xam ne ku ca yeewoo maanaam gëm yàlla église la ñuy wax rek, mais man gëm yàlla rek laa koy tuddee. gëm yàlla ndof gi ci ne dootu la dal. La période est appelée Moyen Âge car les gens du siècle des Lumières jugent que cette période médiévale comme siècle de l'ignorance et des ténèbres. maanaam li leen wuutu mooy at mi nga xam ne ci la inquisition yi am ak ci la ñu rey Galilée ak yooyu moom la ñuy wax Moyen Âge, parce que ñooñ dañ jàpp ne ñi nekkoon ci jamono jooju diine ji nga xam ne ci lañ nekkoon ak di ci daan yëngu ak di ci àttey mbir lépp ak ndof la. ñu ne nag la koy firndeel mooy keroog bi nga xam ne Galilée dafa ne suuf si dafa ron rek ñu rey ko, ak inquisition yi ñu doon def maanaam di saytu ngëmu nit ñi di leen toppatoo ba xam ndax fonk nañu diine ji ak yooyu. ak it yi nga xam ne saa boo bëggee xalaat wala nga dox jëm ci ñu ne la loolu diine da koy tere. mooy ñoom dañ jàpp ne diine dafa am ay tëralin yoo xam ne dafay gàllankoor xam-xam te loolu du dëgg. kon waaye ñoom jàpp nañ ne loolu mooy ignorance. ñi nga xam ne nag ñoo ciy tàbbi ay patron yu bari xaalis lañu ak ay philosophe yu mag, ay boroom xam-xam. proposé bi ñu proposé ouvrier yu fusion corporation yi ñu nangu. ñoom it loolu ndimbal la ci ouvrier yi, ndax ñoom seeni patron yi nga xam ne ñoom la ñuy dajeel bëccëg ci liggéeyukaay yi ñoom la ñuy dajeel guddi ci corporation yi. kon ñoom it ci la ñuy sukkandiku yokk seen condition de travail, fay leen xaalis, gën a yokk pay gi, gën a yokk seen kii daal seen dund. intérêt daal boobu dañ ko ci am. La gnose de la franc-maçonnerie a de très forts recoupements avec la Kabbale sur la toile de fond de l'humanisme, affirme le rabbin Elie Benamose d'Italie. dafa am benn rabbin boo xam ne xam nga kabbaliste yi juif yi nga xam ne ñoom maanaam kabal mooy seen xeetu tasawuf. ñoom dañuy am ay secret, ay invocation, ay code, ay chiffre, ay tur di ko sikkar ak yooyu. ñoom nag ñoom ñoo yëbb ci kaw boroom xam-xam yu ñàkk wërsëg yi ba liy juddoo ci. bi ci liy juddoo nag ñoom ñu taxaw wan leen ne leen da ngeen a am loo xam ne da ngeen ko nuru sunu mbiri bopp. maanaam Elie Benamose nga xam ne rabbin la bu dëkk Italie, mi ngi judd 1823, mi ngi faatu 1900. loolu lay wax nii. Ce qui caractérise le judaïsme, c'est qu'au rebours des autres religions, c'est qu'il place la perfection non pas au commencement, mais à la fin. Telle est en effet la signification de l'ère messianique qui attend et que nous définissons ainsi la foi en la perfection future religieuse, morale, sociale et matérielle du genre humain qui doit avoir son accomplissement dans les derniers temps. Dans cette logique, et même de manière plus profonde et plus expressive, va développer Gershom Scholem. Mais Elie Benamose li mu wax xëy na sax lii gis-gisam la, ndax ñu nit bu dee ci wàllu diine l'islam
xam nga ne jullit bi la muy sàkku ci defaru ak ci bëgg yàlla ak jaamu ko la ca kanam la du li ci ginnaaw. moom nag dafa jàpp ne yeneen diine yi ñoom dañoo jàpp ne li ci ginnaaw a gën li ci kanam. waaye loolu ñi ko jàpp ci diine bu dee lislaam mooy ñi yaafuus, mooy ñi jàpp ne li mag ñi amoon ñun mënuñoo am lu ko gën. te loolu Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalik ne am na loo xam ne maanaam ñi ci kanam for nañu ko te fekk ñi ci ginnaaw jeex nañu ba seeni wee jeex tàkk te mënuñoo gis loolu. mooy lii muy développé di wax ne ñoom perfection maanaam ci kanam lañ koy séentu, waaye dafay nekk loo xam ne day feeñ ci moralu nit ki, feeñ ci dundinam, ci matérielam ak ci lépp loo xam ne day tax nit ki ci boppam yëg ne maanaam am na xéewal. waaye Gershom Scholem sax moo ko gën a leer ay wax. nga xam ne Gershom moom c'est une sommité intellectuelle juive reconnue en Angleterre, en Allemagne, en Amérique et aux Pays-Bas. ñeenti dëkk yi ma lim yépp ci académie yi dëkk yooyu daf cee bokk. maanaam dafa wax ne je cite, en effet, a toujours le Messie aux membres de toutes ces académies, en effet, a toujours eu pour objet le messianisme. maanaam li tax mu doy waar mooy ñoom gëmuñu ne Isa ibn Maryam mooy almasih. gannaaw dañ jàppoon ne moom benn tappalekat la boo xam ne li muy wax dara wéru ci, kon ba léegi ñoom ñu ngi koy séentu. kooku nag ñëwagul, waaye ni ñu koy séentoo ak buy ñëw nu jamono jay mel moom lay leeral fii. loolu lii nag sax ku ko déglu di nga xam fiñ toll nii rek li ñu xew ci coow yeeg yu demee noonu. maanaam le messianisme en effet a toujours eu pour objet le rétablissement de l'existence nationale. lii moom mooy Israël dëkk ba. bien qu'il mène également au-delà de celle-ci. Le messianisme apocalyptique a concilié de façon presque spontanée les promesses et les traditions antiques avec des nouvelles raisons d'y adhérer, avec de nouvelles interprétations et réinterprétations. Le messianisme a pris alors dans la conscience juive un double aspect qu'il a gardé depuis. Ces deux aspects du messianisme se fondent sur la parole des prophètes, où on les raconte plus ou moins de façon explicite. Un aspect qui souligne les cataclysmes et les destructions qui doivent accompagner la venue d'un Messie, et un aspect utopique quant à ce que seront les réalités messianiques. Le messianisme juif est dans son origine et dans sa nature, on ne saurait jamais y insister. L'attend de cataclysmes historiques qu'il annonce, des révolutions, des catastrophes qui doivent se produire lors du passage du temps futur, du temps précédent au futur messianique. Ces cataclysmes et ces visions funestes prennent un tour nouveau et propre dans la vision de la venue du Messie, où l'on retrouve en effet l'ère de transformation ou de destruction qui verra naître la rédemption messianique. C'est pourquoi cette période est regardée dans le judaïsme comme celle des souffrances de l'enfantement du Messie. loolu moom xanaa maanaam ci tënk séentu gi nga xam ne moom la yahuud yi di séentu ne dina am koo xam ne dana bàyyeekoo ci boroomam ñëw yeesal jamono, kooku ci ñoom lay wàcc. loolu lañu gëm. buy wàcc ci ñoom nag jamono dafay lëj lool jaxasoo. dana ko boole ak li ñuy wax ay catastrophe, maanaam jamono dana yëngu bu metti, dana ànd ak ay jafe-jafe, dana ànd ak ay tawat, dana ànd ak ay musiba, dana ànd ak mbooloo mu bari mu cay faatu
ak lenn ma day lëndëm këris loo gis ci musiba rek maanaam day lu mu rëy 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 rek jàppal ne ci lay tax kooka ñëw jamono ci la bokk. moom nag ñoom gis-gis biñ ci am li muy nuru lu metti dafa mel ni rek doom joo xam ne dafa waru juddu ci ndeyam nga gis ndey jay matu gi muy matu ndey ji mooy àddina metti gi mu metti ak jafe-jafe yi ci ne ak jamono ji ak tawat yu bari yeeg xam nga jigéen juy matu rek lu ne lay daj ci kaw suuf nga xam ne mettitam mënee su koo tëkkaleeg dara waaye mat googu ñoom loolu rek la ñuy gis ndax xam nañu ne ñoom li leen intéressé mooy doom ji juddu loolu rek moo leen ñor waaye li ci des ñoom seen yoon du ci nekk. Cette assertion qui exprime clairement une négation de Jésus et de la chrétienté justifie les condamnations pontificaux à partir de la naissance aussi de la franc-maçonnerie. xam nga kon ñoom it yahud yi nanguwunu Isa ibn Maryam doon ab yonent wala doon almasih. léegi nag franc-maçonnerie bi mu juddoo ba am 20 at ak nangam rek am na nag ñu liñ koy nëbb ñu daal di yëg ne lu am la bi mu amee pape bi ko jëkk a condamné nga xam ne dafa bind lettre bu gudd mooy Léon XII 1760 1829 ñoom dañuy bind lu ñuy wax ay lettre pontificale day am ay tur ak yu demee noonu mi ngi ko bind le 13 mars 1826 bi mu ko bindee dafa ne il déclare que les désastres sont grands et appelle à la défense de l'église et à attaquer ses ennemis maanaam yëg na ni église bi fi mu toll nii lu bari yàqu na ci ngëmu nit ñi it lu bari yàqu na ci moo tax nag mu war a taxaw maanaam défendre église bi ba noppi nag défendre doomi église bi ba noppi attaquer nag ennemi yi. La franc-maçonnerie est une secte qui est dangereuse et acquiert chaque jour une nouvelle force. Suivre cette doctrine entachée d'hérésie sera frappé d'excommunion comme mes prédécesseurs et je cite Clément XII en 1738 dans sa lettre du 28 avril. Conserver, protéger la foi des fidèles et condamner les ennemis de l'Église. Nous avons appris, même par la renommée publique qui se répand au loin chaque jour avec de nouveaux progrès, certaines sociétés, assemblées, réunions, agrégations, conventicules nommés vulgairement francs-maçons ou sous d'autres dominations selon la variété des langues dans laquelle les hommes de toute religion et de toute secte affectant une apparence d'honnêteté naturelle se lient entre eux par un pacte aussi étroit qu'impénétrable. D'après les lois et des statuts qu'ils se sont faits et s'engagent par des serments prêtés sur la Bible et sous des peines graves à cacher par un silence inviolable tout ce qu'ils font dans l'obscurité du secret. La franc-maçonnerie a 2 particularités, la philanthropie et le silence. loolu du samay wax waxi pape bi la dégg nga maanaam gis nga ko maanaam dafa ne képp koo xam ne ñoom yëg nañu ne dugg nga ci dañu lay excommunier génnee la ci diiney catholique dootoo nekk ab catholique parce que xam nañu ne am na daje yoo xam ne tur yi nag dafa boo gisee pour mu ratisser large dafa dajale tur yépp mooy société wala assemblée wala réunion wala agrégation wala conventicule yooyu yëpp mbooloo mu daje ci xeet boobu rek ñoom la leen ci la nga xam ne it moom moo leen lié mooy mën nañoo jàpp ne dañoo bokk ci ay yeneen diine waaye dañuy daje ci ak naaféqu jàpp ne rek ay nit yu daje lañu rek di waxtaan ak di sottante ay xalaat wala ci wàllu philosophie wala yu demee noonu comme li ñu wax rek c'est pas grave c'est des religions philosophiques machin
waaye nee na ñoom dañoo tënkante ci seen biir maanaam loo xam ne Baye Maguette xaaral léegi ma bloqué la comme ça tu vas faire plus compliqué voilà dañoo tënkante ci seen biir ci ay loi yoo xam ni kenn ñoom ñemewu ko violer maanaam ñaar yi nag benn bi noppi la bi ci desit mooy philanthropie dinaa ci ñëwaat lu yaatoo yaatu parce que moo remplacé li ci ëpp la charité chrétienne mooy nga xam ne nit ñi dañ daan def te booba boo amee rek loo mën a dimbalee nga dimbalee ko nit ñi ci église bi tax ak yu demee noonu waaye li ci am solo dinañ ko indi mu ne la franc-maçonnerie a deux particularités, la philanthropie et le silence. Sa toile de fond qu'est l'humanisme est en réalité une couverture de naturalisme et de l'œcuménisme qui mène à une indifférence à la religion. Bi ci jëkk mooy naturalisme yi nga xam ne nit ñi moom la leen di intéressé buñ demee ba ci kanam sax di nga gis li ñuy wax la théorie de l'évolution des espèces ni mu duggee ci biir franc-maçonnerie ndax boo xesee ba weddi ne yàlla moom am na dootoo weddi ne ñun ñu ngi jóge dootoo gëm ne ci aadam leen jóge da ngay gëm ne rek ci golo la ñu jóge golo googu jur golo sàngam jur golo sàngam ba nu agsi ñun loolu danañ ci agsi waaye la ca topp mooy li ñuy wax œcuménisme baat bu garaaw la itam œcuménisme dialogue des religions la xam nga nag religion yi moom daf ci am diine yi daf ci am foo xam ne maanaam waruñu faa mën a àgg amul benn jullit boo xam ne war ngaa mën a dem di waxtaan ak beneen nit boo xam ne ci wàllu diine nooy maslaaweeg moom ci sa tawxiid ba yolomal ko ba ñu wane ne diine yi benn la ndax loolu mënul a nekk dafa am yoo xam ne mënul nekk wàllu tawxiid kenn mënu cee yolomal dara ba mën a ànd ak nit koo xam ne moom ab xërëm lay jaamu te œcuménisme dialogue de religion moom bàyyiwul dara moo tax c'est très dangereux ñu koy initier naan ñii dañoo war a ànd ak ñii diine yépp benn la yàlla kenn la du dëgg du yoon diine yépp du benn inda diina indallahi l islaam la alquran wax diine fa yàlla mooy lislaam koo xam ne weddi nga yont yàlla Muhammad maanaam gëm nga yonent ya ko jiitu yépp waaye am na boo bàyyi ku gëm yont yàlla Muhammad gëm nga mbooleem yonent yi gëm nga mbooleem téere yi gëm nga bis pénc gëm nga dogal gëm nga la nga war a gëm lépp dara manqué wu ca waaye ak ñoo xam ne it duñu ay niti diine gëmuñu sax ndax yàlla am na fu mu teg ñi nga xam ne ay gëm nañu ne moom benn yàlla am waaye œcuménisme nag bàyyiwul kenn dafa dugal ñi nga xam ne sax bu ñu yoroon sax xeer di ko jaamu bu dialogue des religions amee ñooñu it dañoo war a ñëw toog bokk ci dialogue bi te boo bokkee ci société secrète yi loolu day nekk farata ci yow loolu du la tënk waaw dangay mën a waxtaan ak ku ne ci diine joo xam ne doonte ñetti yàlla lay jaam wala juróomi yàlla yow sa yoon du ci ne daal fexe leen daal ba juboo ba daal mën a dund seen benn humanisme boo xam ne daal day wane ne rek nit rek a am solo waaw léegi nag pape bu fi mës a jóge pape ba la wuutu bu ñëwee dafay condamner li nga xam ne mooy franc-maçonnerie ba ñu agsi ci ndax ñoom it am na benn moment ñu dugg ci xam nga boo demee quand tu visites le Vatican dafa bari ay œuvres d'art dafa bari am na yo côté yoo am na une bibliothèque boo xam ne sax c'est exclusivement réservé à l'égyptologie te anthropologie ak yooyu yëpp am nañ ci cër
am na itam côté yoo xam ne maanaam artistes yi dañ doon defar ay tableau di fa yóbboo xam nga tam gars yi dañoo bari pexe. Donc condamnation yi bi ñu àggee ba Jean 23 ci la lànkee moom ne dootu ko condamné dafa wax sax ni boobu am na pape bu ko jiitu bu ñuy wax Pie XII mu di ko gaarwaale dafa wax ne nous devons arrêter ces prophètes de malheur et des condamnations et condamner les erreurs modernes maanaam boo gisee chrétien te ñu bari di wax ne dañuy dal ci kaw église bi nga xam ne moo juddoo ci Vatican II ndax Vatican II pape Jean 23 moo ko woote mu nekk moom it benn conseil œcuménique concile œcuménique moom it waxtaan ci dialogue diine yeeg xoolaat ñoom nañu gisee yàlla ak nañuy fexe daal ba yëf yi soppeeku mi ngi ko woote woon ça a été ouvert le 11 octobre 1962 mi ngi ko tëj le 8 décembre 1965 sous le pontificat de Paul VI. Donc il est important de noter que ce concile de l'Église a arrêté de critiquer la franc-maçonnerie et de la condamner perpétuellement. Beaucoup de fidèles y voient aujourd'hui la proclamation qu'avait fait le pape Léon XIII, une destruction de l'Église de fond en comble. ndax pape boobu loolu la waxoon dane franc-maçonnerie yàq église ci boppam la jubloo def de fond en comble. nee na discipline bi nga xam ne moom la amee muy église bi ak institution yi mu amee nee na franc-maçonnerie moom la ko tax a jóg dëgg mooy yàq ko yàqin woo xam ne képp koo xam ne ca nga bokk da ko bëgg a yàqee biir bëgg koo yàqee biti moom loolu la gis te it yaakaar naa wax na dëgg. kon boo dajalee li nga xam ne moom la maraan yi def mooy juif yooyu ma waxoon ne dañ leen a forcé woon ñu tuub dugg ci diiney catholique seen jëf yi dafa nekk jëf joo xam ne ba léegi bàyyiwuñu ci en bu ñu jàppaloon diiney catholique di ko dajji fu ñu toll. am na sax benn pour tëj complètement page boobu benn écrivain anglais bu ñuy wax Cecil Rhodes moom dafa bind ay livres yu bari ci maraan yi donc citation bi ci la génnee l'histoire des marans en ces termes. Ils faisaient baptiser leurs enfants à l'église, mais de retour chez eux, ils s'empressaient d'effacer les traces des cérémonies derrière cette imposture. Ils restaient ce qu'ils étaient. Leur foi à l'égard des dogmes de l'église était... Leur mauvaise foi à l'égard des dogmes de l'église était notoire et parfois camouflée, pas toujours, pour la race, la croyance et la pratique générale. Ils étaient ce qu'ils étaient avant leur conversion, juifs en tout point sauf le prénom, chrétien en rien sauf dans la forme. maanaam boobu dañ leen daan obligé bu ñu tuubee ñu jël turu catholique waaye buñ ko jëlee tur wa rek la ñu yor ci lu catholique waaye seen lépp ci biir day nekk loo xam ne dañuy continuer doxal seen diine. donc événement yii nag mooy tax juif yi dellu si ci Angleterre ndax ñoom lu ñuy def rek dañ koy calculer dañ koy am fuñ koy teg am yu ñuy xool yu ñuy toppatoo. donc il serait bon aussi de définir. Il faut aussi noter que la Kabbale, littéralement définie comme transmission, concerne la mystique juive. Comme le soufisme en islam, cette Kabbale s'appuie sur des secrets, des codes, des chiffres, des invocations qui permettent de prédire et d'avancer vers l'avenir du judaïsme.
Il existe aussi un code juridique rédigé à côté de la Torah et après la venue de Jésus-Christ, appelé Talmud, un texte fondamental du judaïsme rabbinique et à la base de la loi rédigée en hébreu et judéo-arménien, composé de la Mishnah hébreu. En répétition, premier recueil de la loi juive orale début 3e siècle. Gemara, achèvement, perfection, en hébreu ou étude araméen. Il existe 2 Talmuds, celui de Jérusalem et celui de Babylone. Les rabbins sont des érudits, des éducateurs, et c'est ceux qui prennent les décisions en matière de la loi juive. Dans l'idéal kabbalistique conduite par les rabbins d'Angleterre. waaw lii maanaam ay tënk la rek ci nga xam maanaam diine ji moom diine yahud la. kabal xeetu taxawaayu tasawuf la am ci ñoom. Talmud ñaari téere la yoo xam ne gannaaw Tooraa lañ ko bind gannaaw bi Isa ibn Maryam ñëwee moo tëral seen loi yépp ak ni ñuy dundee lépp loo xam ne war nañ koo jël dogal ci seen dund rek buñ demee ci téere yooyu dinañ ko fa fekk. léegi nag dafa am benn buur anglais boo xam ne protestant la mooy Henri VIII dafa takk jabar moom Catherine d'Aragon bi mu ko takkee labbe bu mag bi pape bi xool daal ne ko daal sëy bii daal église bi da koy annuler moom ci la defee nag schisme mooy nga bàyyi Rome bàyyi aju gi nga aju ci pape bi te doo génn ci diine catholique moom mooy l'église anglicane nga xam ne église bi ci boppam buuru dëkk bi moo ko yilif léegi ajootuñ ci kenn amatuñ maanaam dañoo xàcc daal ci pape bi. léegi nag bi mu ko defee monastères yi nekkoon Angleterre yépp mu dissoudre leen nga xam ne Angleterre léegi réewum protestant la. loolu dana neex juif yi xam nga ba mu amee yàggul dara rek benn guerrier bu révolutionnaire toujours révolution day dellu si bu ñuy wax Oliver Cromwell 1599 1658 moom dafa jiite benn armée boo xam ne maanaam moom moo njëkk a indi li ñuy wax le Commonwealth républicain anglais ñu rey buur bi Charles Ier biñ ko reyee léegi nag daal di def république nga xam ne Angleterre léegi yëf yi dafa changé léegi nekk république bi mu amee nag dans le règne des circonstances va faire que léegi comme Londres moo ëppoon alal xaalis bi mi ngi nekkoon Hollande léegi nag Cromwell dafa bëgg ñu jël xaalis bi nga xam ne ak juif yi nga xam ne ñi ngi Hollande te fa la alal ji ëppee sàkk pexe ba ñu mën a dellu siwaat nag Angleterre bi am léegi mu am benn waay boo xam ne dafa tukki dem Amérique du Sud ku ñuy wax Antonio de Montezimo bi mu demee bi mu dellusee mu wax benn rabbin boo xam ne menacé benn Israël la tudd ne ko bi ma demee dama fekk ñaari sët yoo xam ne ci sëti fukki doom ak ñaari Yanqooba yi la muy Aaron ak Lévi muy 2 tribus bi mu ko waxee mu daal ne waaw léegi kon loolu xibaar bu rëy la comme léegi juif yi ña nga woon Amérique du Nord ñi ngi Amérique du Sud ñi ngi fii dans le vieux continent ñi ngi fépp ci àddina léegi nag war nañoo mën a fexe ba tàmbale nag doxal nag programme boo xam ne ci la ñu yilifee jamono jëpp waaye nag mu daal ne waaw li mu seetlu mooy am na fenn foo xam ne amul juif muy Angleterre parce que bul fàtte ne 1290 buurub Angleterre da leen a dàqoon ci biti ñoom ñépp moom lay wax ni daan ne nag am na prophète boo xam ne ci ñoom bu ñuy wax Daniel moom dafa ne délivrance messianique bi maanaam lay xam ne mooy gaawal almasih ci ñoom ñëw mooy njabootu yahudi yi tasaaroo fépp ci àddina waaye comme fenn rekk moo leen manqué
mooy Angleterre, ndax boobu buuru bu catholique moo fa daan nekk te léegi ab protestant fa ne day gën a yomb. mu daldi bind Oliver Cromwell ab lettre ba mu ko bindee nekkukat dañoo bëggoon loi bi nga xam ne moo ñu dàqee woon fii en 1292 nga dindi ko. moom it mu daldi cay sawar lool nga xam ne ca la leen mayee en 1656 ñu dellu siwaat nag Angleterre. 1673 mu may leen li ñuy wax liberté de culte nga xam ne léegi finance juive bi nga xam ne ñoom ñoo jàppale woon buur bi daggee ci église bi Henri VIII moom ay juif ñoo ko daan financé yoo xam ne ay maraan lañu, Mendes lañu sant, Portugal lañu dëkk. ñoom it xam nga nit ki bu la dee financé nga xëy takk jabar pape bi naan la waaw jabar ji nga takk danga ko war a wàcc, kooku boo ko laajee xalaat te moom bëggul pape bi danaan la sëñ bi kii sànni ko te dox sa dox. kon léegi ñoom am nañu fépp. mu des nag keneen koo xam ne itam kooku lislaam lay gaañ mooy ñoom dafa am benn kooku dafa jékki-jékki sax ne moom c'est un messie mooy Sabbatai Sévi 1626 1676 mi ngi dëkk fim ne nii Monténégro mooy Khazar yi. moom dafa jékki-jékki rek ne moom ab messie la. bi mu ko waxee nag juif yu bari topp ko. mu dem ci li ñuy wax empire ottoman, Turquie daal di fay nekk. bi mu fa nekkee di woote di liggéey waaw ñi topp ko. biñ demee ba yëf yi diis lenn ci rabbin yi rocceeku dem boole ko ak sultan bi ne ko waa ji daal dafay woote ne ab yonent la te ñun sax lëjal nañ ñu far. sultan bi daal di koy jàpp daal di koy tëj. moom la ñuy wax les sabbatéens, la secte sabbatéen de Salonique, ndax après ginnaaw gi Salonique la ñuy dem. bi ñu demee waa ji nag sultan bi ne ko léegi li ngay def mooy da ngay tuub doon ab jullit wala ma rey la. nga xam ne kon loolu musiba lay doon ci lislaam. mooy juif yi dëkk Turquie ñu leen di wax les Damnés, xeet la ci maanaam Salonique boobu yaay Nicolas Sarkozy sax fa la dëkk. Damnés yooyu daal di tuub ñoom ñëpp ak Sabata daal di dugg ci lislaam. buñ demee ba ci biir it di nga gis ne Damnés yooyu ñoo formé Atatürk. maanaam Atatürk moom mooy c'est le père de la révolution de la Turquie. lépp loo xam ne ay doxalinu lislaam la woon ak dogalu lislaam ak tëralinu lislaam ci Turquie moo ko fa jële ba mu jeex takk ba Turquie doon lii mu doon tey jii. maanaam boole ko ak tox ak naan sàngara ak wax jigéen ñi nañu muriku ak góor ñi nañu bàyyi mbaxane yi ñuy sol tey sol mbaxane européen yi ak lépp révolution ba daal le père de la Turquie moderne. moom ci école Damnés yi lañ ko formé ba mu doon li mu doon tey jii. waaw ñooñu loolu lu mel noonu lañu liggéey ci Mustafa Kemal Atatürk, père de la révolution, ñoom ñoo ko formé. am na buñ demee tam ba mu am téeméeri at gannaaw sabbatéen yooyu léegi nag ci la ku ñu wax Jacob Frank, moom tamit ab rabbin la di astrologue di polonais. moom day xëy ne maa donn Sabbatai. moom la ñuy wax les jacobins, déedéet les franquistes. ñoom it dañuy daal di tuub dugg ci diiney catholique waaye tuub ga du doon dëgg ci ñoom. gis nga kon maanaam tuub yu bari yi nga xam ne dañuy tuub di ko tasaaroo ci biir diine yi te dara du ci dëgg. te kii moom it boroom mbooloo la moo xam ne ba léegi sax mbooloom ñi ngi nekk.
léegi juif yi gis nga ni ñu tasaaroowee nga xam ne léegi tëral nañu seen programme ak lépp. li ñuy wax la mondialisation c'est un aspect économique de la chose. ñaar moo am, dafa am mondialisation loo xam ne tey maanaam li ñuy fexe ba commerce yeeg jokkalante beeg dem ak dikk bi yomb lool ci ñépp, loolu mooy mondialisation. mais li ci des mooy mondialisme, c'est l'aspect occulte de la chose, c'est un aspect ésotérique. ndax loo gis ñu ne la am na zahir rek am na baatin. waaye maraan yi, sabbatéen yi, franquiste yi, hassidique yi, ñii xeet lañu yoo xam ne yépp ay xeetu juif lañu yu ñu tuubloo ak demne yi, ñu dugal leen ci ay diine yoo xam ne yàq nañ ca lu baree bari, te lépp ci programme boobu lañuy dox. même boo xoolee reine d'Angleterre jëkkër ji fi mu ne nii maamam ab rabbin la, te loolu boo demee ci internet booy def recherche yi dañ la koy nëbb. mais Baal Sem Tov benn rabbin israélien la moom boo xam ne moom hassidique yi xeet la boo xam ne ci biir yahud yi la, xeet bu mystique la. moom moo jur doom ju jigéen ji Della Odel la tudd. Della Odel moomu jur beneen doom bu jigéen bu ñu wax Fayga. boo demee internet doo gis turam fi mu ne boo tappee turu jëkkëru mère bi, maanaam yaayam Sophie de la Fontaine moo ci nekk. te tur yooyu itam dafa daan bari lu muy soppeeku ci biir juif yi. dañ daan dem ba yàgg ñu nëbb seeni tur, muy tur seen turu ndey yeeg seen turu baay yeeg yépp dañ koy nëbb ci ay turu tubaab. su ko defee nag da ngay gis ne yegg nañu ci bari alal, yegg nañu ci aristocratie. ndax fii may wax ak yow li ma lay wax noonu mu jëkkëru reine d'Angleterre maamam yahud la. kon amatul lenn loo xam ne war na leen mën a gàllankoor ci ñu mën a dérouler seen programme. loolu moo tax programme bi danga koy daldi mën a gis yàq yi nga xam ne commencé na di ko def. te ci benn nit itam ci lay tàmbalee waxtaan boobu suba incha allah, commencé di leeral benn par benn. waaw le prince Philippe dama dul léeg-léeg dama dul détail yëpp rek, ndax boo tuddee rek dinañ xam après ku bëgg a def recherche di nga ko gis. donc suba incha allah dinaa tàmbali di leeral seen borom kàttan yi benn par benn, ni ñu def ba taxawal Israël, ba réew moomu taxaw, ak seen doole ak seen alal nan lañu defit ba continuer di gaañ yeneen diine yi ci yàq pas-pas, mooy yàq tawxiid. maanaam théologiquement naka lañu blessé yeneen religion yi. kon suba dinaa tàmbali di leeral koo xam ne ku ci doy waar la, ndax fi mu tàmbalee ak fi njabootam ëgsi, te lu matul 2 fukki at daanaka ci koo xam ne amoo loo reeree sax, say doom di àndandoog ay buur di rëbb, muy Mayer Amstel Rothschild. pour nag ñëw ci jóge ci généralité yi nga xam ne ñoo poser les jalons, ñëw nag ci particularité personnes yi benn par benn, seen doole, seen wërsëg. ndax wërsëg wi dafa demee noo xam ne ñoom seen gëm-gëm den caa àttana def seen alal ba mu jeex tàkk. seen gëm-gëm dañ ca àttana def seen alal ba mu jeex takk. te alal investir ko ci diine ak sa ngëm-gëm dafa am solo lool, ndax dafa mën a jur tawféex ci ñi nga xam ne ñoom nga bokkal diine te wërsëg wi bariwul,
mën a doon seen ndimbal mën a doon seen muccukaay tàmbalee ko ci boroom xam-xam yi ba door a agsi ci mbooloo mi maanaam li ñuy wax nekk mécène seet koo xam ne daal yow yàlla may na la wërsëg nga gis ab sëriñu daara buy jàngale mu wóor la ni kii mënul boppam nga ne ko sëriñ bi ñëwal sama kër mu ñëw ngeen waxtaan nga ne ko lépp lu aju ci sa yitte ci wàllu àddina bul ci amati benn soxla boo xam ne dooma ko diis gàddul naa la sa àddina yow liggéeyalal lislaam ndax ñii gàddul ay saay-saay seen àddina saay-saay yu am xam-xam seen àddina ne leen yàq leen diine moo jur lu bari ci li xew kon nag borom wërsëg yi ñi nga xam ne yàlla may na leen wërsëg yàlla na leen yàlla dimbali ñoom it ba xiir leen ci seen wërsëg woowu ñu ci dimbali diiney lislaam di ci dimbali boroom xam-xami lislaam yi di leen ci sàkkal pexe yoo xam ne man seen bopp ba fekk seen bopp ba dara du gàllankoor seenub liggéey dina leen mën a dimbali ci loolu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.